salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di indi salaatu ala nabi goo xam ne gu am doole la ndax dafa am ci gaañu baax ñi koo xam ne bis bu ne da daa def téeméeri junni salaatu ala nabi ba sallallahu alayhi wasallam feeñu ko mu naan ko ndax am na kenn ku ma ëpp lu mu def salaatu ala nabi ci yow mu ne ko waaw diw kay moo la ëpp lu mu def salaatu ala nabi ci man te diw moomee nag yonent bi nee na ko salaatu gii rek lay def fukki yoon bis bu ne kon fukki yoonam moo ëpp doole téeméeri junni salaatu nabi geneen allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alihi adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi fukki yoon bis bu ne boo ko defee rek mel nga ne julli nga ci yonent bi lu ëpp téeméeri junni yoon baatub nag macha allahu la quwwata illa billah baat bu mata jàpp la nee nañu Muusa dañu saa borom lu tax nga di ma jox lu ëpp li ma jëf mu ne ko xanaa li ngay bari la wax macha allahu la quwwata illa billah nee nañu Maalik daan wax ne kuy dugg ci këram na wax macha allahu la quwwata illa billah ku ñuy wax Ibnu Arabi nee na ba tey booy dugg jàkk waxal macha allahu la quwwata illa billah hadis ba nee na maa an'ama allahu ala abdihi ni'mata maalin aw waladin fa yaqulu macha allahu la quwwata illa billah fa yara fihi aafatan dunal mawt ab jaam lu ko yàlla xéewale muy alal wala muy doom su waxee rek macha allahu la quwwata illa billahi du ca gis dara lu koy naqari lu may rek li mënta ñàkk te mooy war a dee nee nañu Ash-Shaadili daa waxoon ne soo gisee ci sa mbiri bopp moo xam yu biir la moo xam yu bitti la loo xam ne da nga ko caa rafetlu te bëgg mu taqoo yow waxal rek macha allah